Rewmi 24 TV. dara bu ñu waxee Sonko bu waxee dëgg la dëgg waaye bu ñu xam ne ñu koy xaar safara lañ koy xaar dañ ko lakk mu mën a suuf taal ñu defaraat ko lakkat mu mën suuf taal ma ngi du nit du nit bilaay moom du nit yàlla sax dara bu ñu waxee Sonko bu waxee dëgg la dëgg waaye bu ñu xam ne ñu koy xaar safara lañ koy xaar dañ ko lakk mu mën a suuf taal ñu defaraat ko lakkat mu mën suuf taal ma ngi du nit du nit bilaay moom du nit yàlla sax Feedaane bi neexul parce que Sonko mu ngi ci kaso bi